probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. weeru ko de yegsi na diggaan gu bëri na tànge mooy weeru mbégte weeru yërmande moo gën ci weer yi kooro jàmm ak tawfeex la leen di ñaan alhamdulillah man maa ngi santaat bi ñu yàlla mayee ñu dundu fekke waat santaan na yàlla suñu ngëneel dañ leen ko def ñu looloo ñu waar assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee waaw ñu ngi ci de. ba méttiwul ci sa côté rek. ay moom ku waxoon xam ne di nga woor. ndax da nga am jom. mais yaa ngi am tawfeex bu baax a wax. sant bu baax. ah keroog toogoon nañ fee di waxtaan. yaa ngi ma doon am loo ma doon laaj. mais dafa fekk ni yow da nga ni nit bu baax. moo taxoon keroog ba ngay wax nangu moo loolu wax li fi ne. ndax yow bugguma dara lu la metti ndax dangaa bëgg sa jëkkër waaye dafa fekk ni mbir mi. doo ma dimbalee nga wax ma li ma bëgg a wax. boo teeyee rek dinaa la wax. déet mënu ma tey kat xam naa ne dafoo di doob gone doo wax directement li nga bëgg a wax rek. maanaam daal ci gàttal maa ngi sa jëkkër dañuy génn. loolu xam naa ko yàgg na ba ma lay woo fii sax nga ni génnoon yëgoon naa ne ngeen génn. ah parce que bëgguma woon nga am lu la metti moo tax waxuma la ko. mais dafa am leneen lu ci laxasu. sa jëkkër dërëm daf maa ëmbal ba pare nag teg ci ne naa ko yàq. maa ëmbal sa jëkkër. sama jëkkër moo ëmbal. sa jëkkër bu ma ëmbalul ku may ëmbal. léegi nee na nga yàqu. waaw. léegi yow dangaa ñëw ci man pour lan noonu. non pour wax leen rek du ma ko yàq pour nga xelal ko moom loolu parce que moom ñaata at mu nekk ak yow lu dëgër sax mënu koo am kon nag yàlla duma ko maj sama côté ma koy yàq. ah nag naa baax na dégg naa la. ma ni dégg naa la. waaw jërëjëf bu ñëwee nga xamal ko loolu rek ne ko man Diop ëmb bi du mës a yàqu. merci. Nah, xam wolo axay waaw kay wol ju ko da nga sakol day dog de na xal wa yow yaa ngi sakol dag na bo nga dem naan ndox non li ko maaw
kool kenn du jugoot kenn du jugoot day neexul wax dëgg la tuur neexul boobu waaw leer na tuur moo tax kool gi nag waaye wala maa leen war fii waaye mun a studi moon moo ma wax léegi dambay yow foo gisee mun a studi moon moom romb léegi ci otoom mu ne waa ni Niankou ana jom dayaan ma ne ko ñii fi waaw yaa ngi woor man ko suñu kër dem ma ne ko suñu kër man kese maa fi woor mun ma léegi xam na laay def korité bi mi ngi ñëw da ngay ñëw yow ak Niankou ngeen ñëw ak ndaayaan ma jox leen ay yére korité yu rafet mun a studi moon waaw loolu nee na comme ndogo mi ñëwuloo nee na après ñu ñëw ci mu jox suñu yére korité. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fe. déedéet bu ne suba xamal gu ne suba de nee na bu guddee ñu dem fa. tey ci guddi ñu dem fa. waaw mu suñu moom mu jox maa yow la maa yow. suñu yëre ko maa yow. waaw. si kii la. yow. ku baaloo la nga. voilà. li nga defoon fi Doro Gueye waxala kaay. waxoon daan kaay. Doro Gueye nag kaay ma xam ne kaay ñoom dañoo yaakaar Doro Gueye damaa jox xaalis Doro Gueye jox ma xaalis de. waaye woon na la. Doro Gueye laay seef la jox xaalis laay seef lekk xaalis. laay seef. laay seef du xaalis Doro Gueye jox man yëg naa. xeer laay ut xeer. ma yëg naa xeer Waly moomu ñu ko wax ne ma Doro Gueye envoyé na la xaalis ma dem ci ma kay waaye kay lu si ndax mooy benn gars bi ànd ak kii moom moo xam mu ne ma laay seef la envoyé xaalis laay seef xam nga lu ma la 100 francs la ma jox ne ma dama àggul weccit. léegi nañ gis laay seef defal ko bagage toog côté baa ngi nii accident nañ dem xooli ñoom Doro Gueye ñoom Mansour Ndiaye. waaw Mansour Ndiaye wane ko tamit nag bu toog fii rek duñ sol yële de. même Serigne boobu sax Serigne Medoune Sey. waaw dañ ko dem xool ñu jox yére ko man fàtte naa ko di jox tis. Serigne Medoune Sey fay si kaw man dama ne kooku mooy borom taw fee fay mooy man kooku la lay bañ a dégg man. waaye kon nga dem ci Cheikhouna. waaw kay Cheikhouna taw fee. waaw kon baax na. ma dem mu fiyaale xam nga aw jumala koor gi niñ dañuy nag nga waaj way nak ni xam ne ni dañuy dàq koor waajal koor jël brique bi nga ñëw dañuy préparé nag man ak ni ma brique ka ka rek ay fen yow waaw da fay tagal ok to kii sax ñëwaat après ñu damier sax ok si après damier waaw te damier wuma xam nga damier jaru ko maay soba nga ubbi bitig boo xamante ni fii di jaay ay parfum ay cuuraay lépp loo xamante ni day taaral nit maay soba nga koy jaay bitig batal na ni jokkar maa jokkar leen Pam Moussa borom VIP choose andi dàll yoo xamante ni korite gi ñëpp ay dàlli bot lañu sol. affaire bu ngi neex la ñoom dañuy jaawal dañuy may ñun dañuy may day jaay ñeneen. ñun ñëpp lay may daal. ma 100 point kilo tula. tula kay mu ko sol tula loo koy sale. man 45. yow 45. wala 42. yow. non kii di soldat kii garaawul di soldat non dal waaye dul man dama soldat waaye si biir réew la soldat waaw c'est parce que point 108 la 108 waaw 108 waaw xam naa kii dama naa ko na def peinture fausse peinture normal Korite gi moom Korite yow Korite fooy dem yii ma ne Korite si angle yi laa koy kal kër gu ne dina xam ginaar lañu rey wala béy wala dañu rey na. waaw yow man dee wax rek. placé ma rek. yow kese placé ma rek. xala. kul gu dégg ñu ne lay nañ xal. kii amaroon foofu man xuul rek. waaye kenn du lay xar. ay béy la ñuy rey ay ginaar. parce que yàlla am na ñu lay xal. waaw la ñuy rey wala ginaar waay am na ñu lay xal. am na ñoo xam ne xar lañu rey ndax seen kër famille dañuy étage les ginaar yi bu ñu daggee faar yi
kii jox ko tànk yi du mat ginnaaw gi du mat. ñu lay xal. ñu lay xal xam naa ko ay. ñu lay xal. wala. bis ma béy korite ren gi. waaw. yéen toog leen rek. am na ñoo xam ne amul ñu dara dinaa xam ñu am dinaa xam ñu amul dinaa xam ñu am ginaar dinaa xam ñu am nag dinaa xam ñu jënd yàpp. waaw jeex na. sama xel rek ma wax la. ok fii. xam nga fen yi xam nga yéen yëgu leen daal. waaw bu ko wax mooy côté yow kay yow yaa yëg lépp. problème yi day démarré. di fay di tàq di démarré di fay. problème la. Fakki ne. waaw. yow yëgoo dërëm daa am ku mu ëmbe. papa dërëm. dërëm a caga. si biir koor gi. fan yii papa dërëm déw balaat. fan yii demul jàkka ja naa fi la de ko pine. du dem. xale bu ëmbalee bay dem jàkka ja. paa yi dañ lay tendre par 4. wala ñu suspendre la ut fitu doq. yëpp. yow foo ko yëgee. maa ñëw dégg ko. ndekete